nee naa leen journée bu doy waar lay doon parce que drapeau bi dañ ko tuddee ñi nga xamante ne mooy jaaykat yi nga xam ne ñoo nekk biir arène nationale nee naa la Ama Dia desul waa arène nationale dara ndax li fonkee journaliste yi ñu fonkee jaaykat yi nekk waa yéeri ak promoteur yi bàyyi wu leen yàlla na jàmm yàlla jaajëf seetaan fii ci biir Saliyaat xam te ne mooy jëndee production maa leen di kontaane di leen support di leen demoo di leen tiitaroo mais di leen wax ni la kii ma toogal champion ndaanaan la benn balaa xam ne dañuy koy bàyyi xel muy koo xamante ni ñu bay waaram di xale ñu gën koo xam ci fecc mu neex bëri mu neex waaye mu dugg Pikine am fa xale bu doy waar kan muy paade danaa di ko Ama Baldé xale yi macha allah ba nag li ko dugal ñu waxtaanee ko rek ak ci li nga xamante ne ci la duggee waaye journée bi muy bëree mooy journée bi nga xamante ne mooy Ama Dia production nee naa ne Ama Dia mooy ki nga xamante ni mooy journaliste ki nga xamante ni moo ñu jox cër yaa ko di ko ñaanal yàlla réussite totale ci journée boobu noonu di ko ñaanal lépp loo xam bëgg na ko ci journée bi yàlla ko yàlla mais mbër di joué di bëree spécial bi mbër ñu waxtaanee ko ci la nekk waaw yow yaa ngi bëri waa Pikine di leen wan ni képp
waaw loolu jëm dem seet di maa ngi lay na ko daan jël bu bis baax waaw maa ngi woo sama fan yi xam nga di woo waa Seck maa ngi koy woo bu baax a baax pour jàpp ay doomu géwél lañu famille sama xaram doom lañu bokk dañoo bokk si aar bi dañoo bokk si lamb maanaam dañuy neexal xam nga maanaam boo déggee sama xaar rek fan yi dañuy ndaw la waaw ñu jàppale bu baax a baax a baax xam ngeen bëgg nag jàppale leen seen bëri jël si boole bi jàppale leen si aar bu baax a baax Mbaw maa ngi lay bu baax wala otom nga ko jox Thank you.